Assalamualaikum mbokk yi tay la altene ñaar fukki fan ak benn ci wéru tam xarit ci atum jinni ak ñent témer ak ñen fukk ak ñett ci gadda yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam deppok fan wéri fan ci wéru ut ci atum ñaari jinni ak nitt ak benn ñaar fukki fan ak benn dafa bokku ci limi fatti kon tay ci altene ji rafetul ci dara ñaanu bes bi yow yalla yalla na nga mo mussal ci sam bugal bes ba ngay dekkal say jam allahumma qini a'dabaka yawma tub'as ibadak hadithu bisbi jele nañ ci sunu yaay hafsa yalna yalla gërem ko mune yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu bëggaana tedd ngir nelaw da daan nga gañaayo loxal nday joram daali wax ñaan gi allahumma qini adabaka yawma tub'as ibadak hadith bi abu daud moko netali an hafsa umul mu'minin radiyallahu anha anna rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kana idha arada أن يرقد ودع يده اليمنى تحت قده ثم يقول اللهم قني عذابك يوم تبعث عبادك رواه أبو داود وقت جلي صبا وقت من تاب جروم وقت بتقال نين فكي سميلي تسبار بين وقت بتقال فنوير سميلي أجروم تاكسان نين وقت بتقال فنوير سميلي أجروم تميس جروم نيار وقت بتقال نيار فكي سميلي أجنت جي جروم نيار وقت بتقال فنوير سميلي أجنت لولو موي وقت جلي جتوبا أجنكور bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre ñu ne wàññil benn simili soo ko féetee Sowu ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre ñu ne yokkal benn simili soo ko féetee Gannaar wala Saloum téeméeri kilomètre ñu ne yokkal benn simili jant bi dana fenk juróom benn waxtu wutegal juróom fukki simili ak juróom benn disoo juróom ñaari waxtu wutegal fukki simili ak juróom ñeent yàlla nanu yàlla nangul ca nangul leen amin.